oto bu mën a daw te sans muy jël carburant ak télévision boo xam ne mën nay tàkk te sans muy utiliser courant. groupe bu mën a alimenter ay kër yu bëree bari ci kaw bu mu produire courant boo xam ne moo koy produiral boppam. lii lañ bëgg a ñëw ñu waxal leen ci ak jëmm ji nga xamante si ni moo ko créé di doomu Afrique. yéen ñi ñuy seetaan ginnaaw bi ñu leen di nuyoo jëmm ji ngeen di jàkkaarloo lañ bëgg a ñëw ñu wax leen kii mooy kan. muy doomu africain bi nga xamante si nii moom moo njëkk a defar lii di oto boo xam ne nii soxlawul carburant ak télé boo xam ne aajewul muy jël courant maanaam kenn du ko branché la ci comme courant yi nga xamante si ni mooy suñu courant yi nga xam ne moom la ñuy utiliser. ak itam benn hélicoptère boo xam ne bokk na ci jumtuwaay yi gën a xarale ak itam benn générateur boo xam ne moom mooy produire courant boppam pour mën di alimenter ay kër yu bari. te moom soxlawul muy jël benn carburant. kii nag lañ bëgg a ñëw ñu présenté leen mooy kan. laata loolu dañ lay ñaan bu fekkee yaa ngi doog di jot suñu vidéo nga abonné activé cloche notification bi ba buñ dugalatee vidéo nga mën a bokk ci ñu koy seetaan nga amee vidéo bi te nga partagé ko itam ngir mu gën a yaatu. jëmm ji turam dëgg mi ngi tudd Sangolani Maxwell Sikomborso mi ngi juddu le 10 novembre 1980 ci Zimbabwe. mooy ki nga xamante ne nag moo njëkk a defar oto boo xam ne soxlawul muy jël carburant maanaam courant bi nga xamante si nii mooy dawal oto bi moom jëmmi oto bi mooy produire courant boobu noonu. ginnaaw bi mu defaree loolu itam defar na itam benn télé boo xam ne télé bi jërul muy jël courant moom tamit. li nga xamante si ni moom moo koy alimenter maanaam courant lay doon boo xam ne moom moo koy produiral boppam. kii nag nekk doomu africain di kàngam bu mag bari yoo xamante si ni liggéey na ko ci loo xamante si ni maanaam ay mbir yu yéeme la yoo xam ne bu fekkonte ne ab tubaab a ko def yaakaar naa ne kon naga ni turam romb na fii. ginnaaw bu kàngam bi defee lu mel nii jiim nañ koo fexeel ci anam bu ne ba jot nañ ko sax poinçonné waaye taxut loolu àntu. muy télé bii ngeen jàkkaar lool nii bokk ci yi nga xam ne moom la liggéey. télé bi nga man ci di seetaan te du jël courant doo ko branché fenn comme liñ ko waxee woon maanaam courant bi nga xamante si ni moom mooy alimenter lii di télé bi maanaam moom jëmi télé bi moom mooy produire courant bi. ba tey itam oto bii nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool moom moo defar oto bi gis nga ko noonu oto bi mën nay daw sans muy jël courant maanaam oto bi mën nay daw sans ñu ciy def benn carburant maanaam courant bi nga xamante si ni moom mooy alimenter oto bi mooy produire courant maanaam oto bi mooy liggéey courant bi nga xam ne mooy courant bi koy dawal. lii nag mooy jëmm ji nga xam ne moo ko njëkk amal ci àdduna. même hélicoptère bii ngeen gis itam nekk na hélicoptère boo xam ne mën nay jël ci mboolem carburant yëpp te jërul ngay changer moteur bi maanaam moteur bi mën nay def mboolem carburant boo ci mën di def. te yemul ci loolu itam maanaam li ngeen gis nii di benn générateur boo xam ne mën naa alimenter ay kër yu bari te du jël carburant moom itam moo ko liggéey di ki ko njëkk a defar di doomu africain nga xam ne mën naa alimenter ay kër yu bari comme mi ngi mel ne ci misaal groupe boo xam ne day jox kër yu bari courant te nekkul ne moom dañ ciy def benn carburant du jël gasoil du jël essence maanaam courant bi nga xam ne moom moo koy joxe moom moo koy liggéeyal boppam mooy produire courant bi nga xamante si ni moom moo koy joxewaat. ba tey bokk na ci ay idéem ay lii di téléphone portable yoo xam ne boo ko yoree foo man di nekk da ngay am réseau di am connexion te itam du nekk comme chargé bi fu mu toll muy wàcc dina nekk chargé boo xam ne bu yàgg lay doon di soog di wàcc. maam du comme ni ñuy def foo tollu di chargé loolu bokk na ci li nga xam ne moom bëgg na ko fay jëlee ay téléphone boo xam ne du fees loo ci mën di def ci àdduna du tax mu fees. yii yëpp nag nga xam ne doomu africain bii nii mi ngi koy créer te lii nag bi mu ko bëggee maanaam yaatal dañ ko bañal ndax dañ ne lii maanaam méngoowul ak li nga xam ne mooy loi yu nature bi. te li nga xamante ni moom la ñuy bañal kii di doomu africain bii nii
di Maxwell Sukombursu teewut itam nangul nañ ko nag doomu américain bi nga xam ne mi ngi tudd Elon Musk ba noppi nag bañal ko ki nga xamante si nii moom mooy doomu africain bi loolu nag ba léegi mooy gën a firndeel rek fi nga xamante si nii teg nañ fa lii di africain yi nga xam ne bu ñu sañoon yenn yu di ci xam-xam yu kawe yi dëgg-dëgg bis buy génn warul di jaare ci li nga xam ne si nii mooy doomu africain yi tey lii bu fekkonte ne ab tubaab moo ko créé wala ab chinois gëm naa ne kon tey turam romb na fi mais boo nekkee nit ku ñuul dafa mel ne kon say mbokki bopp yi nga xam sax ñoo la war a gën a jàppale di say mbokk africain ñoo lay gën a naj ñoo lay gën a tànc ba nga xam ne nii sa xam-xam bi pour mu jëm kaw lu jafe lay doon ndax dafa mel ni ñun dañoo desee gëm suñu bopp ndax tey buñ gisee suñu doomu réew di def loo xamante si nii xam-xam la sans ñu jàppale ko ci maanaam dimbale ko ci ay moyens gën ko encourager gën a yaatal loolu ba ku nekk mën cee jot mais dañ koy gën a décourager loo boo ne woon nangam mën naa nekk sax li leen njëkk a wax mooy loolu mënta nekk sans ñu xoolaat lii naka la mën a nekkee lii naka la mën a amee mais dañ lay décourager loo jim la ci génne ba boo moytuwul sax da ngay mujjee décourager boo xoolee émission bii di daw foofu ci 2STV kii Pape Sidi Fall di ko def da nga ciy gis des fois mu ci dalal ay ndaw yoo xam ne ay kàngam la ñuy doon di souligner ay xam-xam yoo xamante si nii ay xam-xam yu am solo la nekk loo xam ne nag lu état waroon a mën a jàpp la pour jàppale suñuy doomi réew mais duñ ko def fii lañ leen di seetaan ba xam-xam yooyu nekkoon ci ñoom daal di naax saay. kii di Maxwell Sukombursu mii nag xam-xamam bi nga xamante si nii moom lay wane fii nekk na loo xam ne jàngewu ko ci benn école maanaam xam-xam la boo xam ne xam-xam bu ko yàlla may la maanaam ton la ci moom comme ni mu nekkee rek ci ñu bari mais nekkul loo xam ne da koy jàng ci école ba pare ñu nekkaat fii di ko tari ndax jafe na nit génn ci école yi ba pare nekk créateur dëgg-dëgg li ci ëpp liñ la jàngal rek boo génnee loolu moom ngay nekkaat di ko pratiquer mais dëgg-dëgg nag xam-xam bi nga xamante ne ci nit ki la nekk loolu nag mooy li gën a am solo ci doomu aadama c'est parce que nit ki ne mën naa kooku moom defal ñu gis rek moo ci war a tege comme li nga xam ne noonu la ko américains yi di defee soo nee mën naa lii maanaam da ngay def ñu gis mais fii Sénégal wala suñu réew yi tey mën naa taxut ñu def loola déedéet mën ngaa am lu nekk ci yow compétence boo xam ne boo ne woon mën naa te amoo yenn këyit yi du tax itam nga mën koo wane këyit woowu nag maanaam dañu ko naxe rek di ñu ko tënke ba maanaam suñuy xam-xam dëgg-dëgg yi nekk ci ñun duñ mën di ko génne. ñun nag jamono yi nga xam ne suñu média yi nga xam ne ñoo waroon itam yaatal yenn xam-xam yi gën koo tisaare booy xool fi ñu toll nii ñoom ñoo ñu gën a tardeel ndax jamono yi ñu toll nii ñi ngi concentré wu ci loo xam ne amalul ñu benn njariñ ci wàllu politique rawatina fii ci Sénégal nga xam ne dossier Adji Sarr Sonko ak ay manifestation ci yi lañu concentré wu ba xam-xam yu bari sax fi ñu toll nii teratuñ koo souligner nit ñi ndaw réew mi ñu bari teratuñoo dem gëstu yenn xam-xam yi ndax li nga xam ne mooy fi nga xam ne fii la politique bi egsi. jamono boobu nag moom yenn tubaab yi ak ki ñenn ñi ña ngay gëstu yenn xam-xam yi te seeni xam-xam du yàgg ka yàgg ba indi ko ci suñu réew yi ngir jariñ ñu ci déedéet suñu xam-xamu bopp ñun moo ñu mën a jariñ ci suñum réew mais seeni xam-xam ñoom duñ ko indi fii pour jariñ ñu ci mais xanaa dañ ko fiy indi ngir jariñooñu buñ dikkee dox ci suñuy maayin yi nax ñu yóbbu li nga xam ne mooy suñum koom ñun ñu nekk fi di werantee ko wax sans ñu dem wuti yenn xam-xam ñu mën koo pratiquer jiima utiliser li nga xam ne mooy suñu moyen bopp ndax xam-xam bi mi ngi fi lépp lu mën di doon fii ci réew mi mën nañ koo utiliser ci suñu xam-xami bopp ndax xam-xam baa ngi fi lépp a ngi fi lan moo des dogu gi rek moo ci des waaye lu mu mën di doon boo xoolee fii ci suñu réew yi xam-xam bi mi ngi fi réewi africain yi li fi nekk ci ay boromi xam-xam kenn xamul lu mu toll mais nag pour xam-xam yi mën a génn na mu war a génne lii moo xaw a jafe nag ci suñu réew yi te yàlla ba muy bind bopp yi néewut bopp tubaab wala bopp chinois bopp américain déedéet bopp la rek bopp bu ci nekk maanaam xam-xam soo jógee ngir xam rek fokk yàlla won la yoon nga xam
maanaam képp ku jóg ngir gëstu xam-xam sunu borom dina la ubbil bunt nga mën a xam lu baree bari ndax am na ci lu bari lu yàlla dëxañ loo xam ne nii maanaam gëstu rek moo koy génne. fi ne boo xoolee jamono yuñ toll nii nouvelle technologie maanaam ak ni mu avancé boo xoolee xalaatkat yi ñooy nekk di xalaat di créer yoo xamante si ni yow buñ la ko waxee sax da nga naan lii munta nekk donte yu ci bari ñun dinañ ko topp di ci def ay vidéo pour ñeen ñi mën di comprendre lu ci mel ne ay métaverse ak yeneen intelligence artificielle yu ci bari yoo xamante si ni xam-xam la yoo xam ne yu ñu war di teel a xam la teel koo xamoon suñu ndaw yi ñu mën cee orienter seen bopp yi maanaam di ci xalaat ngir ëllëg mu mën ñoo jariñ mais pas ñu nekk fii ci ay wàllu politique wàllu yoo xamante si ni du yàgg ka yàgg maanaam ba mu mën a màggal suñu xel yi amal ñu benn njariñ. ñi ngi jégglu ci vidéo bi mi ngi gudd kon ñi ngi lay ñaan yow mi doog di seetaan suñu vidéo bu fekkente ne li ñuy def am na solo email vidéo bi nga abonné te partagé ko ba ñeneen mën cee jot kon fii la ñuy yem ak yéen jaa ngeen jëf.